السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki Sénégal nuyu naa leen. mbokki Afrique maa ngi leen di nuyu. mbokki diaspora nuyu naa leen tamit. tey dama bëgg waxtaane tey comme nin ko defee woon démb ak nin koy defee ci temps yi yépp dama bëgg waxtaan ci mbiru laboratoire sylviculture liggéey yi muy def yu jëm ci mbirum njàng ak njàngale éducation jëm ci mbirum culture aada jëm ci mbirum média maanaam tas xibaar jëm ci mbirum environnement maanaam li nu wër. waxtaanu démb bi ma indi woon di waxtaane mbirum li ñuy woy esclavage des enfants de la rue maanaam njaam bi nga xam ni teg nañ ko ay gone Sénégal ñu teg leen ko tegin boo xam ni ñoo ngi jàpp ni dañ leen di jàngal maanaam ay xale yoo xam ne lan dañ leen di jël dénk leen ay nit ñooñu soppi leen ay jàmm. tey dina fàttali tamit jaar-jaar ndax laboratoire sylviculture lépp lu muy yëngatu jaar-jaar daf ci am solo maanaam nit mën na am xam-xam ci nafar ay téere lire ay livre nit mën na am xam-xam ci luñ ko nettali waaye nit mën na am xam-xam tamit ci loo xam ni moo ko dund ba tax na su may waxtaan damay bëgg di indi li nga xam ni nekkul ci téere yi liiruma ko ci téere kenn nettali ma ko mais maa ko dund. ci noonu démb laa doon waxtaan di wax ñun bi nu nekkee xale nan la ñu nekke ci mbedd mi lan lañ fay jëlee ndax mbedd bi li tubaab yi naan c'est la jungle ndax àll la ndax mbedd mi dafa nekk béréb boo xam ni dañ fay yàqoo lan def ci mbedd mi démb ma nettali ni mbedd mi ma jël xale bi su génnee ci këram xale boo xam ni dafa màgge fi ma doon wax fi nu juddoo ñun muy Langue de Barbarie maanaam soo jëlee Ndar dafa am benn da ngay jot géej gi am suuf sooy jot jéggi dex dem ci île bi jéggiwaat beneen dex soo ngay ñëw li ñuy woy ci continent bi maanaam ci tënk yéen man ma juddoo Langue de Barbarie li ma doon nettali noonu xaleelu Langue de Barbarie bi nga xam ni jamono yi nga xam ni 1980 parce que yi may doon nettali ni 1975 ba 1983 lay nekk maanaam ñi nga xam ni dama jamono na doon ñoom dund nañu yi ma nettali nii ñoom dañ ko dund maanaam dem géej suba nga jàngi alxuraan wàcc dem école jóge école wàccaat demaat alxuraan si diggante bi mën nga si football si diggante bi nga dem si marché wuti si pax mbedd mi nekk fi nga xam ne ñëpp a yar léegi tey ma bëgg ñëw nag jóge si mbedd bi nga xam ne ñëpp a yar dellu si kër gi xale bi su nekkee si kër gi
lan la xale jamono ñun suñu jamono daan am te xale yi léegi amatuñ ko. li ma seetlu bi ma ñëwee Sénégal ak li ñuy seetlu sax ci Afrique ak diaspora maanaam dafa dem ba léegi nit ñi dañuy dund boo xam ni dund appartement la maanaam da ngay gis les jeunes cadres papa yaay ak doom lay nekk, papa ji di liggéey yaay ji di liggéey, kenn amul jotu xale bi ba nga xam ni léegi xale bi day nekk li may xam daf koy xam sa école ba wala mu xam ka ci mbedd mi su ñëwee si kër gi papa ak yaay dañuy bëgg noppal. soo jëlee ñun suñu jamono papa ak yaay du ñoom kese ñoo doon yar, dafay am maam am tante yi am bàjjan yi am waa mbedd mi. léegi xale boo si laal nit koo si laal doomam mu indi la histoire te bu njëkk doon noonu. may wax nag loolu manqué yi mu mën a indi ma bëgg nettali tuuti man ba ma nekkee xale sa kër ga li ma jëlee si mag ñi maanaam su ma naan mag ñi damay wax bari naa ay maam mais damay wax benn maam boo xam ni yàlla def na mu jiitunu mu tuddoon Marème nekk suñuy wax la femme saint-louisienne ak tout ce qu'il y a d'élégance ak bëgg àddina ak am diine. Marème nekkoon suñu maam boo xam ni wax dëgg yàlla sama waxtaan si Marème sax waru woon waxtaan commencé waxtaan bi ni parce que sama xol day xaw a tooy tuuti mais nekk koo xam ni maanaam lépp loo xam ni nit dina ko doon si ay waajuram jële ko si ay maamam ñu doon na ko si Marème Samb. daan nu toppatoo daan xool nuy jànge daan nu yedd daan nu sàmm maanaam li nga xam ni su demee ba léegi ñu mën a toog di wax ak nit ñi ñu mën di déglu lu bëre Marème Samb indi ko si ñun Marème. bi muy génn àdduna fekk ma jóge Sénégal ñëw Allemagne 2009 ci noonu 2009 lan ma woo ni ma sa maam de mi ngi nekk sukuraat. ci laa ko woo bi ma ko woowee ni ma ko yabee woon noonu rek li muy nekk sukuraat yëpp wax naa ak man ba ma tooñ ko nii sax instant boobu moment boobu sa àddina yëpp day tukki ngay xalaat lépp lim la defal ak fa nga jaar ak moom ba nga xam ni yow su fekkoon du moom yow doo nekk. may xool xale yi léegi manqué nañu maam bu leen di léebal, manqué nañu maam bu leen di nekk di démb, manqué nañu maam boo xam ni moo leen di xamal ñooy kan. ba nga xam ni loolu day feeñ si ni ñuy doxale maanaam ni ñuy dunde da siy feeñ. xam naa ni sama xol day tooy suma wax si Marème moo tax maa ngi gàttal wax ji foofu yamal ko foofu jublu si waxtaan bi moo gën jublu. tey dama bëggoon wax njëriñ bi nga xam ni maanaam daara yi dinañ ko am école coranique ak école tubaab yi ndaxte dimanche suba dama bëgg waxtaan si mbirum école catholique yi ak gone yi ñu tere ñu dem si école catholique yi maanaam ñiy muuru. balaa may tàmbale waxtaan bi dama leen di dolli tamit benn li ñuy woowee feedback maanaam démb bi may waxtaan si mbiru xale yi ñu def jàmm te ni yelwaan dama tudd Haalpulaar yi nga xam ne ñoo ëpp si xale yi nga xam ne ñoom laay gis ñu leen di yelwaanloo ñiy jóge Kolda ñiy jóge Guinée Bissau mais xale yi yëpp nekk xale yoo xam ne dañuy wax pulaar. may wax tamit ba ma nekkee xale ca Ndar xale yi doon yelwaan suñu nekkoon si marché ba xale yi ñu daan gis ñuy yelwaan ñu leen di wooye koyanu maanaam ku amee sa ku jënd ndugg sa ndugg ba pare ndugg yu diis mënoo ko yóbbu da ngay woote ku la jàppale.
xale yooyu lañu wooye koo yanu man naan koo yanu maanaam kan mooy yanu li may jënd nii koo yanu léegi nga gis xale yi ñëw mais xale yooyu mu nekk xale yoo xam ne ay Haalpulaar lañuy faral di nekk da nga daan gis bu ñu nekkee xale dafa am ay coiffure spéciale sax coiffure Haalpulaar yi am jubb yi nii si kanam fii ak si gannaaw ni bi ma ko waxee am ñoo xam ni nee nañ ma si suuf moytul di wax waxu xeet yeeg yooyu ndax dafa sensible waaye tey ma jot benn mbokki Haalpulaar sama benn kilifa Haalpulaar mi ngi tudd Fadal Si Fadal Si bi ma woowee ni ma maa ngi lay suivre waaye di sa bi nga def démb si xale yi moo ma gën a neex et puis li nga wax si taalibe yi loolu lu am solo la ndax man mënuma xam man Fadal ni ma man mënuma jàpp ni man magum jëmm bañ a liggéey naan dafay dunde ñàqu gone mu ni Fadal ni ma te li ma gën a metti mooy amul fenn fu nu ko wax si alxuraan yàlla waxul fenn si alxuraan nit dafa war a yalwaan mu ni ku xool alxuraan ku xool sunna doo ko fa gis mu ni loolu fi mu soqee ko mooy si aada yi la sunu aada yi te mën na am sax fa mu soqee ko dañu daan yalwaan loo nit ki ngir dindi rëy si moom mun ma waaye li nga doon wax démb di wax ni ay magum jëmm di yalwaan loo ay xale mu ni loolu dafa war a dañ may rafetlu tamit sëñ Fadal wax jooju mu wax ndax bi ma naan Haalpulaar yi laay interpellé maanaam intellectuel ak ñi nga xam ni ay magum Haalpulaar lañu ñoom laay interpellé moom mu am fulla ak fit wooma ba pare ni ma dinaa la gën a jox sax yeneen information yu gën a yaatu xam naa ni si waxtaan yi may def du ñàkk ni bis dina am mu dugg fii waxtaan ak ñun beneen poñ bi mooy soo jëlee xale éducation da ngay gis ni dafa am développement nit dafa am plusieurs étapes maanaam nit su juddoo te nit sax rek moom nekk ñi yàlla sàkk ki nga xam ni li ñuy woy développement maanaam màggam moo gën a yéex soo gisee bëy su juddoo day judd rek li ñuy wooye qualification rek qualifié maanaam da lay wooye qualifié mooy day jóg mën a daw mën a dox nit dina jël lu yàgg balaa muy mën a tëdd balaa mën a toog sax déjà day yàgg su mënee toog balaa muy mën a dox balaa muy mën a wax nga gis ni nit ni muy juddoo yaramam màgg yaram bi yéex ba pare li ñuy wooye cerveau bi du judd rek cerveau bi nekk cerveau boo xam ne mat na day jël temps boo xam ne daf koy laaj nit soo ko jëlee phase bu nekk si dundam dafa am lu mu laaj maanaam xale soo jëlee xale suy soog a judd ba muy am 7 ans dafa am façon njàngalin bu ñu koy jàngal xale soo ko jëlee mu am 7 ans ba 14 ans maanaam juróom-ñaari at ba fukki at ak ñeent dafa am war a am nu ñu koy jàngale soo jëlee fukki at ak ñeent ba ñaar fukki at ak benn dafa am neneen nu ñu koy jàngale ndax dañuy xool ni muy màgge ak cër yeeg xel meeg maanaam mën nañ sax wax ruu bi ni muy màgge li nga koy jàngal da nga si war a tenir compte may laaj ndax ñi nga xam ni ñoo ŋànk mbirum jàngale muy daara yi muy école yi ndax Sénégal ñi niy tàggat dina leen tàggat bu baax ba ñu xam lan mooy xale ak xale lan lay soxla si phase yooyu yëpp maanaam pàcc yooyu yëpp ma wax ni ci màggam day am li ñuy wooye ay changement yu am si moom maanaam ay coppiku yu am si yaram bi yu am si xel bi yu am si ruu bi ak yeneen loolu mu dese maa wóor
soo jëlee daal alxuraan daan nañu jàngal alxuraan mais alxuraan bi la ñuy jàngal jàng gumba la nekk si benn si wàllu wëre ndax dañ daan ñëw nanu ñu bindal nu saar bi nu war a jàng ñu jàng ko ba mu mokk ñu tari kin daan jàngal lan laan seetlu ndax jàng nañu baat bi ndax nin koy waxee nin koy prononcé baax na ndax mokk lan saar bi ndax ni ñuy waxee jug na dinañ jàng alxuraan ñu bari dinañ jàng ba wàcc alxuraan arab duñ si dégg dara maanaam dañuy jàng rek di réciter beneen poñ bi mooy soo demee école française bi jàng gumba tamit am fa ndax soo ñëwee rek déjà choc bi nga jëkk am mooy da ngay ñëw si benn espace boo xam ne ñu lay wax làkk boo xam ne tamit kenn du ko wax sa kër ga kenn du ko wax si mbedd bi sa école rek la nga koy waxe muy école alxuraan di école tubaab bi maanaam xale bi su yeewoo suba li ñuy woy stress daf koy am ndax su mokkalul alxuraan dinañ ko dóor alxuraan soo fa mokkalul dañ lay dóor maanaam ñàng moo xam ni yar wu ñuy dóore nit comme ni ñuy dóore ay mala dafay am maanaam mala sax kenn war ko dóor école bi tamit ñun ba ñu nekkee xale ñun doon jàngal danaa amee karawaas dinu dóor maanaam lan laa bëgg indi foofu mooy ak yelleefu xale ndax jàngale war na am dóor xale soo koy jàngal di ko dóor ndax day gën a tax mu comprendre Sénégal dana jàpp ni dóor ak jàng ñoo ànd soo jëlee wolof dañ dem ba nga xam ni dañ ni jàngale ni ñu koy wooye maanaam yar te yar mooy dóor ba ñu nekk xale da ngay gis soo ñëwee si alxuraan bi da ngay gis kiy jàngale soo ko xoolee nga xool jëmm nit ñi nga xool kiy jàngale day nekk koo xam dañ koy ragal ndax day amee ay karawaas da ngay gis si biir alxuraan de sëriñ bu nekk day amee karawaasam maanaam seetlu tamit bi ñuy jàng alxuraan da ngay toog ba yàgg sëriñ bi day toog rek jóg rek am sëriñ yoo xam ne day toog rek jóg rek jàng leen dañ jël yat bi karawaas bi di karawaas yi ñëpp ñi jàng njàngu leen nga gis xale yu yoo bismillahi rahmaani rahim maanaam riir affaire yëpp riir ba yàgg mu dem toogaat loolu nga xam ni day indi benn traumatisme ak ragal ba nga xam ni man su may xool Sénégal maanaam su may xool adulte yi maanaam mag yi ñi nga xam ni si système boobu lañ jaar may laaj ndax amul ay jeexital yu mu def si ñoom soo leen di comparer ak ñi nga xam ne ñooy fii nekk Allemagne bu njëkk amoon na Allemagne tamit dóor mais dañ ko fi dindi may laaj ndax jàngale bu am dóor ak bu amul dóor ban moo gën loolu tamit mu nekk laaj bu mu amal solo beneen poñ moom mu bëgg souligner mooy choc bi xale bi di am su demee école wax naa ko daara ji mais su demee école dafa war a jàngal ay leçon su ko mokkul dañ koy dóor tamit te dañ koy dóor tànn ko par carte mu nekk forme d'humiliation yoo xam ne tamit ndaw daf koy dund sunu réew yi humiliation maanaam jël nit dóor ko jël xale di ko dóor dafa bokk si li nga xam ni dafa dem ba nekk sunu culture may laaj tamit loolu ndax waruñu si xalaataat yan poñ laa bëgg indi waaw loolu laa bëggoon indi comme poñ di wax tamit ni xale bi su demee école française ñun bu ñu nekkee xale ñu ñuy jàngal ay way man maa ngi fàttaliku bi ma nekkee xale daan ma jàngal Saint-Georges guidez-nous maanaam way bis mën naa la ko bamtuwaat ni Saint-Georges guidez-nous sur la route claire et belle Saint-Georges guidez-nous rends-nous fermes et prêts à tout te Saint-Georges nekk koo xam ni déjà Saint-Georges nekk kilifa chrétien ñun ñu nekk ay jullit te pourtant kilifa chrétien boobu
la ñuy jàngal mu nekk si aada Europe. li si gën a metti mooy xale bi daf koy jàng te du ko mokkal da koy jàng rek ba mokkal ka du xam sax baat yi li muy tekki. loolu nekk tamit beneen choc boo xam ni xale bi daf koy am di ko màggaleel, mais mu nekk traumatisme boo xam ni suñ demee ba xool sénégalais yi ni nu mel ak li tax suñuy wax waxu développement, suñuy wax waxu rapport autorité ak gouvernement ak ñi mënu gouverner, maanaam soo xoolee njiit yi ak ñi ni jiitu, mais nga xool ku jiitu rek da ngay noot ñi nga xam ni ñoom nga jiite. mu mel na dañuy reproduire système ba amoon sa école ba, maanaam école ñi amoon pouvoir bi wala alxuraan mooy ñi nga xam ñoo doon dóore, ñi nga xam ni ñoom lañuy bës seen tànk. soo fekkee alxuraan da ngay toog da ngay bës sëriñ, da ngay bës tànk sëriñ bi, da ngay toog ngay bës tànk sëriñ bi. may laaj ni su fekkee dana bëgg indi coppite suñu réew, ndax waruñu xoolaat tamit li ñuy wooyee maanaam ku jiite nit ak ñi nga jiite nan nga leen di toppatoo. beneen poñ bi nekk maanaam ñi nga xam ni dañuy yóbbu seen doom yi si école yi war a tamit di xool, mais école boobu ndax dañ leen fay dóor, ndax dañ leen fay torturer wala déet. tey moom ci gàttal poñ yooyu rek laa waroon indi, ndaxte suba dama bëggoon waxtaan si mbiru école chrétien yi ak si mbiru voile bi. ndax école boobu ñu woowee Jeanne d'Arc ndax mën nañu nekk Sénégal ba pare di tere doomu Sénégal, doomu réew mi di jàng si école bi. ndax voile boobu ñuy sol noonu, ndax école bi règlement école bi ndax dëppoo na ak règlement yi nga xam ne ñoo lal règlement yi nga xam ne ñoo lal règlement école Sénégal yi. ndax Sénégal lu mel na école wala lu mel na institution mën na tere nit mu dugg fa wala mu jàng fa, maanaam ndax dafa bokk ci ay xeet boo xam ni du xeet bi ëpp, wala dafa bokk ci diine boo xam ne du diine bu ëpp. suba dinaa ñëw si yooyu. waaw balaa may jeexal nag bëggoon naa leen wan ay nataal yu ndaw, ay quelques nataal yi nga xam ni ba ma nekkee ci mbedd bi moom laa doon defal ak xale taalibe yi di ko gis. lii dafa mel na géej lay nirool, géej, asamaan, mais liggéey maa ngi ko def ak bic, maanaam bic mooy xalima yi ñuy bindee noonu. yi ma doon woon xale yi yii bokk na si, maanaam lii dafa mel na benn ceen la, mais ceen bu nu ubbi nga xam dama si waxtaan ak xale yi, xale taalibe yi, mais soo si waxtaan ak ñoom da ngay gis ni ñoom ñoo ngi siy jële lu bëri, maanaam lii waroon bokk si, maanaam li nga xam day éveillé xale ñu waroon nañ ko jàng si daara yi, mais kenn jàngalu leen ko fa. mais soo defee atelier de rue si mbedd bi da nga leen di mën a da ngay mën a accès si ñoom, mën di liggéeyandoog ñoom, ñuy gis ni nga koy defee, et puis yenn saa yi nga jox leen kayit ñu commencé ñoom it di def. maanaam doo bàyyi xale yi rek ñu yelwaan, parce que démb nee naa ñun suñu responsabilité ñun ñëpp ñoo responsable si esclavage bi ñu def xale yi. mais ni dama jàpp ni waruñu yam rek ni di dénoncer naan lii am na, mais duñu indi benn solution. laboratoire bi nag solution yi mu indi yii bokk na si, maanaam xale yi arab lañuy jàng, suñu gisee symbole yi may defar ni mu leen di yóbbu si arab, si bindu arab. mais li ma si jublu mooy ñu mu nekk mel na lu bindu arab, mais mu mën xale yi mën a dundal seen xel, dundal seen xol, maanaam am moment de bonheur boo xam ne dañ koy am ak adulte ak mag boo xam ne day nekk si mbedd bi, mais ñu mën a am ak moom waxtu yoo xam ne dañuy nekk ak moom di xool li muy def, di participer,
yenn saa ma jox leen kayit comme ni ma ko waxee ñuy dessiner donc mu nekk école boo xam ni dafa informel mais nekk si école mbedd mi yenn saa ma jox leen yii comme ni ma ko waxoon démb nga xam ne ay day am alxuraan tuuti mën naa ko def nii ngeen gën ko gis nga xam ni day am alxuraan léegi ñoom ñu mën di tamit di lire di xool yenn saa xale bi ni ma waa léegi yow lii alxuraan la mais lii nga def si diggante bi nii lan la ma naan leen de lii de xool na lan la leen di nuróol nga dégg xale yi naan la waa lii de ay nit lay nuróol lii de dafa mel ne alxuraan la lii dafa mel ne lii la maanaam ngay jokko xale yi si jokkoo bi xale yi di si mën a am accès à la culture maanaam dañ doy wooyee si laboratoire bi démocratiser l'accès à la culture mais fexe ba culture ñëpp mën si am accès ñëpp mën si jot maanaam xeetu liggéey si mbedd bi ak jokkoo yi ni jokkoo xale yi mën a jur loolu lii benn sëriñ bu ma gisoon si mbedd bi benn taalibeem gisoon si mbedd bi ni daf ma bëggoon gis ma dem seeti ko ba ma ñëwee mu ni ma li ngay def rafet na waaye bëggoon naa nga def ngay utiliser couleur bu verte parce que dama gis ni couleur yu rouge yi ngay utiliser yu xonk yi dafa bëre te loolu day indi agressivité ak yooyu maanaam da ngay nekk si mbedd bi mais soo nekkee si mbedd bi nit ñi di ñëw si yow ngay jokkalanteeg ñoom ku nekk di la wax defal lii defal laa nga xam ni mu wóor na ni léegi ñoom li ngay def neex na leen ba nga xam ni boole nañ ko seen ay mbir munuma léegi dama bëggoon nga defal ma arrahman loo xam ne arrahman allama alquran moo si nekk mais fa bi ay ala rabbikuma tukadibaan laa bëgg nga bindal ma ko ma bind ko nii si suuf soo leen di xool nii moo nekk si suuf nii fa bi ay ala yaa mi ngi nii fa bi ay ala rabbikuma tukadibaan mi ngi nii nga xam ni couleur verte la mais mu nekk toujours nga gis li ma waxoon démb huwa allahu bi di si nekk xale yi suñu jógee xale taalib yi suñu ñëwee di gis huwa ak allahu bi mu leen di gën a attiré et puis mooy def si dina wan ay couleurs yoo xam ni day nekk couleur yu leen di dundal yenn saa yi ma wan leen yu mel nii xale yi di ma wax leen si xalaat maanaam ceen bi ñëwati ak ceen bi ni ñu koy ubbee nii ma leen di expliquer di leen wax lan moo waral dessin bi maanaam ma jàpp ni mbirum art ak culture war nañ ko mën a utiliser ngir xale yi nga xam ne dana am ay traumatisme si waxuma sax si daara yi rek wala si xale yi de la rue wala yooyu mais utiliser art ngir delloo si leen moo tax sa njëlbeen ma ni ñun dañuy wax bopp ñu ni xol ak loxo maanaam bopp tout ce qui est intellectuel xol tout ce qui est émotionnel ak yooyu loxo nag mooy li nga xam ne dañ koy produire muy l'intelligence manuelle di ko def ci loxo léegi art nag bokk si xale yi su leen wanee nataal bi nga gis xale yi suñu lay wax nataal bi ñaan la ah lii de gëléem la xale bi naan la ah lii de ay nit yu taxaw la ah yow xoolal kii nga xam ni léegi xale yi dem nañ ba art bi ni ñëw si labo bi dama gis si mbedd bi noonu balaa ñuy yelwaan ni ñëw toog ak man di waxtaan mu nekk moment boo xam ni day nekk moment bu am solo seen si bis bi xale yi mën si dund mën si dalal seen bopp yenn saa yi ma dem si boutique bi jënd leen ay lu nu lekk ay wala lu nu naan wala yu demee noonu mais duma leen jox xaalis ndax lii sëñ Fadal waxoon ay mag toog seen kër yónni ay xale si mbedd bi xale yi di leen wutal xaalis ñuy dunde ñàkk xale boobu loolu ñaaw na ñaaw fa ñaaw yem ñun nag comme ñun ñëpp responsable il faut ku nekk Sénégal xool nan la mën a fexe ba soppi mbir mi man ma jàpp ni à travers l'art mën nga fexe ba xale yi am benn moment de bonheur boo xam ne informel après nga xool ndax xale yi xiif nañu su leen mën a jëndal lu lekk wala yooyu léegi xale yi suñu gisee yu mel nii tamit da ngay gis xale yi dañ naan dañuy foog ni yenn saa ñu naan la allahu mais di allahu la parce que dafay niroog allahu lii la mais ma leen di wax nag gis nga yi comme ay jëmmu nit ñaa waaw nga dëgg kii après nga gis xale yi commencé di développer histoire di raconter histoire naan kii man la kii yow kii mooy lii xoolal kii mi ngi daanu fii kii nga gis seen intelligence ak seen imagination di développer noonu te loolu yëpp ni ma toogee si mbedd mi noonu
di dessiner mais ak kumpa bi xale yi di am ñu ni ñëwee si yow ak ni leen di accueillir mais mu jur loo xam ni man waxuma sax leen man li ma si jàng man si nit en tant que nit li ma si jàng en tant que mag mooy jàng naa sax si xale yi dañ lay wax si imagine yi diñ siy gis yenn saa ñu la defee lii nii nga def ñun mais fii mënoo fi def bu xonk fii mun nga gis loolu daal mu nekk jokkalante boo xam ne danga koy am ak xale yi mu nekk jokkalante yi am solo xam naa ni waxtaan bi maa ngi koy dagg fii ba suba ma ñëw nag si mbirum école chrétien yi maanaam école chrétien yi dinaa wax tamit si façon école yi mooy li ma annoncé si waxtaan wi tey lii waxtaanu ndorteel la pour waxtaanu suba bi ndax ñii am nañ droit li ñu def xale yooyu def leen ko ndax du nekk bojjekante si xeet ak si diine li nga xam ni constitution Sénégal sartu réew mi nangu ko ndax règlement boobu soo ko signé rek seen règlement école bi daf ko tere est-ce que école am na si droit xale yooyu nga xam ni ñoom dañ leen dàq si école bi ban choc psychologique la ñu am ndax du def jeexital si ñoom ndax si biir école yi xale yi nekk si biir école bi ndax amuñu duñu am ay traumatisme yu ñuy am tamit parce que seen ay xarit nekkatuñ si école bi lan moo tax institut Jeanne d'Arc def loolu ak lu mu si jublu ndax du dialogue interreligieux bi nga xam ni day am Sénégal ndax loolu du bokk si li ko nar a yàq ndax mën na jàll nii ñu indi ay xale yi di ñëw ñu indi alkaati tekk si bunt bi mais ubbi na loo xam ni si mbiru dialogue interreligieux dialogue interconfessionnel dialogue interculturel institut Jeanne d'Arc inauguré na phase boo xam ni duñ ko fàtte si taarixu Sénégal te kenn xamul fan lay jëm ndax am na yeneen extrémistes yu làqatu si suuf mën a récupérer li nga xam ni am na si suba dinaa ñëw indi loolu donc li ma bëggoon indi tey rek mooy loolu moo doon loolu mooy wane ni suñ ne ñun ñëpp responsable la si li dal xale yi ñu def jaam si mbedd bi ku nekk war na xool ban solution la mën bii ma indi nii mooy solution bi nga xam ne pédagogique didactique et artistique la ngeen gis li mu mën a jur si xale yi waa ci loolu daal laay yemale waxtaan bi tey di leen gërëm di rafetlu seen taxawaay et puis di rafetlu tamit feedback yi comme feedbacku sëñ Fadal bi nii nga xam ni intellectuel Haalpulaar la bi ma waxee démb si Haalpulaar yi nii ñi may gën a gis si mbedd bi ay Haalpulaar lañu si Mermoz ak ña ma daan gis ba ma nekkee xale ñuy yalwaan nekk si marché yi ñu leen def ay koyonu ay Haalpulaar lañu ak loolu ni muy indee fexe ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne duñu ay Haalpulaar ni ñuy dem ba nga xam ne inconsciemment suñu subconscient dañ siy def Haalpulaar day tàllal loxo Haalpulaar day def li te Haalpulaar nekk nit ñu noble ñoo xam ni loolu bokkul normalement seen culture léegi may ñaan daal képp ku am feedback maanaam mën nga ko bind si commentaire yi suuf mën nga ko yónnee tamit par email wala par SMS maanaam daal maa leen ñaan ngeen wax ma seen feedback fan ngeen bëgg ma yokke lan ngeen bëgg ma wàññi jaa jëf waay